ñoo ngi lay ñaan nga abonné lu jiitu ngay seetaan vidéo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu te di leen ziyaara di leen baalu àq te di leen baal di ñaan suñu borom boole ji baal di jiite ci nuyoo bi ak ziyaara bi ak référent Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan yàlla suñu borom guddal fanam te wér li cëram ba naa yi ma suuf ci ngir ko maam kat te màggale ko di ko ñaan bépp jullit waaye di ko ñaan bépp taalibe di ziyaara bu baax mboolem waa Cheikh du kenn Ahmadu di wax ne tey ñu ngi nekk ci fukki fan ak ñeent ci weeru koor wala naafile fukkeelu guddi ak juróom bi suñu champs yi wax ci Xuratul Ayni képp ci naafile juróom benn rakka bu dee nga jàng ci Faatiha benn yoon teg ci Izaa jaa nasrullaahi wal fathu benn yoon teg ci Qul huwallaahu ahad fanweeri yoon ak juróom maanaam 35 fois mais suñu borom dina ko defal ay yiw yu bëree bëri ci julli googu mu julli nee na bokk na ca suñu borom na ko nangul ak kooram waaye na ko nangul it ak jaamu yàlla am ne bokk na ci xéewale ko suñu borom di def ba tey ci julli googu mu julli juróom benn rakka ya suñu borom dana ko defal ci araf bu ci nekk def na ko ci tabaxal ab dëkk bu rëy ci aljana moom ci naafila googu waaye dina ko bindal tuyaabay ku leel mbooleem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ku leen jox ñu lekk ñoom ñëpp ba suur leel leen nee dina ko bindal tuyaabay tolloon ba yiw yu bëree bëri lañ ci digge kon ñu ngi ñaan képp koo man rek nga def ko di wax na tey ñu ngi waat ci yóbbalu koor ba tey ci fi ñu toll ba dem ñu ngi doon nekk ci buñ duggee ci biir koor gi melo yi ñu war a melowoo waaye bu ci génne tamit melo yi ñu war a melowoo ndax bu génne ci koor warut a bokk ak buñ jógewul ci koor ndax fii Sénégal da ngay gis ni buñ jógee ci koor li ñu daan njëkk def mooy ci bisu koor da ngay gis ni tàmbaliwaat def ay soirée wala di organiser ay làmb wala yu mel noonu wala ay caaxaan kon loolu mooy wane ne damañ nekkee ci koor gi yàkkamti woon naan koor gi jeex ngir ñu mën a dugg ci fayet caaxaani te loolu du yoon koor boo jugee dalaa war a fóot ba waxuma laa li sa ci weeru koor waaye mboolem at mi yëpp loo ci ak say ñaawteef bu doon fukk ngay def nga wàññi ko ba def benn wala nga bañ koo def kon loolu la koor def ci nit waaye bu fekkee deful loolu ci yow rek xamal ne kon koor ga amaana na nga ko war a jàppee dëgg jàppee bu bëri kon moo war tax ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax ñun ñëpp xam ni koor bu ci duggee dañoo war a fóotal suñuy bàkkaar defaral ñu yokkal ñu suñuy yiw waaye sunu jaamu yàlla mu gën koo yéwénal suñu digganteeg suñu borom ndax koor suñu borom ne moo ko farataal ci yéen ndax li tax ma farataal gi mooy damaa bëgg ngeen ragal yàlla kon mu ci génnee dama war a am ak ragal yàlla mooy imaan bu sëkk ragal yàlla mooy gëm ni yàlla am na gëm malaakaam ya gëm bis penc ba gëm dogal bi neex ak naqar yëpp ñu xam ni loolu suñu borom moo ko dogal kon loolu mooy melo bi nga xam moom la jullit bi war a meloo bu génnee ci koor waaye génn ci koor ñu di teel a bisu korite weer yi feeñ na xalaatoo ci dara lu dul tëgg ci ay soirée wala yu mel ni loolu musiba la kon ñu ngi ñaan yàlla musal ci loolu te loolu ñu bàyyi ci xel bu baax jéem koo bàyyi xam loolu amul benn njariñ ndax boo wooree ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala fanweeri fan yëpp ba pare bis bee ñëw nga defaat ci loo xam ne dina màbbaat tif yëpp kon loolu moom day mel ni nga tawax bi moo jot nga daayalaat lépp rek loolu lay niroo kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax tey yokk jéggi yoo astafurlah fi ñu toll di jéglu suñu borom di ko màggal di ko tatagal di ko màggal fi ñu toll ci jëf yu rëy yi nga xam ne defal nañu ko te ci coobare rek lañ ko defale ndax fi ñu toll ñoo ngi koy mooy di wàccee ndigalam nan bëri astafurlah di jéglu suñu borom bu baax a baax dañ bëri jéglu xam ni bàkkaar yi bëri na waaye lépp buñ jéglu suñu borom jëkkal ñu ko ndax suñu borom moom inna allah xafur rahim kon ñu ngi yemale fa kàddu bi suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulah